asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar pour yéen ñi nga xam ne yéen a am telegram bëgg cee dugg mu xaw a compliqué léegi mënees na cee connecté comme misaal ñu ci bëri nag xam naa dañuy am telegram dugg ci war a télécharger yenn audio yi du nangoo wàcc léegi dañuy obligé ngir bëgg ko supprimer installé waat mais ba da leen indi jafe-jafe misaal lii mën naa fee toog 2 heures de temps te du wàcc. gis nga lii muy affiché nii day wane ne maanaam connexion bi réseau bi neexul léegi nii lañuy def te parce que nag ñoo ngi connexion aussi taalu moon connexion bi gis nga xam nga ñoo ngi connexion waaye lii fi mu toll mën na fee nekk 2 heures de temps mais du dem léegi ñun dañuy obligé génn def nii gis nga telegram bi moo nekk nii am nañu telegram waaye itam am nañu connexion waaye nangu te dem léegi VPN lañuy utiliser bi gars yi tëjee réseau bi nag ba tey daa mel ne telegram bi nii la defoon parce que ñu bëree bëri buñ dikkee taal seen telegram yaa ngi gis démarré na fi mu toll nii léegi ñu dem dellu telegram gis nga léegi gis nga fii dafay bindoon connexion bi neexul mais di nga gis ne kii baa ngi tàmbalee dem léegi dina tàmbalee di wàcc bu defee nii rek indil la abonné nga xamante ne mu ngi dem gis nga audio bi tamit gis nga sànq xam nga démarré wul woon waaye fi mu toll nii mu ngi tàmbalee di wàcc waaw comme ça ñeen ñi nga xam yéen a bëggoon a connecté ci telegram bi ma xaw a kii parce que même man sax loolu taxoon bind yu bëri seen bi dugaluma ko woon di ci profité waale yéen ñi nga xam yéen a ñuy topp bu fekkee bëgg ngeen a topp ci kii telegram bi rek moo nekk nii incha allah si daa jërë ngeen jëf moo nekk nii groupe telegram moo nekk nii kër gu xam-xam moo nekk daal di naan kër gu xam-xam noonu la tudd jërë ngeen jëf.